السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سيدي برعم لا فد فوق آنفا مررت بإبراهيم الدر وقلت له ألفاظا سأكررها ولا سيما لما توفقا اسمكما واسمي إبراهيم. قلت له لا قروة أن يكون إبراهيم معلم الناس لأن أبانا خليل الرحمن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وجده في السماع السابعة يقرأ عوله جبيان المظلمين الذين لم يبلغوا العلماء. صح سانخ dama seeti woon Iba Der ma fekk ko muy def loolu ñuy def ci nit ak njaboot gu mu àndaloon di liggéey ba at mi jeex. toogoon nañ ma fa diir bi mu àggalee fekk ma xool ña ko wër la ca xees matul fukk maanaam ñi ngi jëlee xam-xam bi ci ñoom. ma ne ko daal dafa mel ni indépendance bi ci côté xam-xam manqué wul. gis naa ñi la wër kaar mbooloo la waaye li ci xees matul fukk waññi naa leen. waaye nag du jaaxal kenn am Ibrahima di wax xam-xam aw nit ndax yonent bi nee na guddi gi ñaan nga romb na maam Ibrahim mu ngi sol tengaadu wurus bu rëy doomi jullit yi jotul woon a dal jàng di jàng wër ko mu di leen jàngal. Ibrahima jóob ñëwaat jaar ca tànk yooya. ma ne ko li yàlla bind góor ñee ci gën góor ñi ñi sàkki xam-xama ci gën ñi sàkki woon xam-xam ñi am xam-xama ci gën ñi am xam-xam ñi bisi ñiy xamlee ci gën. kon yéenay bala France bi bu xamle bi góor ñi ñoo gën ci li yàlla bind. góor ñi ña laxas jàngee ci gën ña laxas jàngi ña ci yàlla may xam-xama ci gën ña ci yàlla may xam-xam ñi ñëw di xamle ñoo ci gën. loolu moo fi feeñaat. yal na yàlla yokk sa leer yokk sa xam-xam bi ormati sayyidil wujudi wa alimi suhudi. daaw waxoon naa fi benn passage arumu minka an tasamaani ci Mawlana Ahmed Tijani. am ñu xëy ci bureau yi xaw caa jote ngir defe ne dama xaabaabal ci sama wax ne daal alaaji bu dafay duufal. Tijaan duufaluma ko kaar dama ko fekk mu duufaay loo xam ne sax mënuma ko wax. ponkal yi ma di leen bëgg limal kuñ di sa taalibi ku ci nekk baraaxam xam na ko xam na jëlooreem xam na fu mu jaar. kenn ku ne ci ñoom mën naa diriger réew su nubuwa dogul woon kenn ku ci ne am nga degerey taxawaayu nubuwa wala boog risala. alaaji Ali Arajim ku ne dégg na ko. ku bëgg a xam kuy cheikh na nga ko laaj wala nga laaj Muhammad ibn Arabi Damrawi kooku boo ko laajee kuy cheikh bu la waxee nga xam ne bu saaxu duufalu ko de. wala nga laaj alaaji Ali Tamaji mbaa nga fexe ba gis Ibrahima Rayahi Tunis nga laaj ko. wala nga laaj góor gu mag gu ñuy wax Mamadou Mousra wala Mahmoud Tunusi wala nga laaj Mohammad ibn Abi Nasr Alawiyu wala Mohammad Fatah Tibi Safiyaani laaj ko. laajal Ahmad bun Mohammad Banani
laajal Muhammad ibn Ahmad Sha'ir bi Sunusi Cheikh Ahmad Tidiane amoon na bilaalam boo xam ne bilaal xaadimi sayidina Ahmad Tidiane lañ ko doon wax kooku laaj ko kuy cheikh mbaa nga laaj Abdourahman Barada kuy Ahmad Cheikh Ahmad Tidiane mbaa nga laaj alaaji Ahmad Banish wala nga laaj Abdul Wahab Banish Darir wala nga laaj góor gu mag gu ñuy wax alaaji Abdul Wahab ibn al-Ahmar wala Moussa Mahzouz wala nga laaj Muhammadul Xaali Boo Taalib wala nga laaj Abu Salaam Boo Taalib wala alaaji Ali Amlash Muhammad ibn Ahmad Jabari ak Muhammad ibn Abdullahi Jeylaani ñii ay jëmm lañu yoo xam ne koo ci laaj koy Cheikh Ahmed Tidiane di nga xam ne alaaji yu budde doon duufalu ko dañ ko fekk mu duuf laajal Muhammad ibn Aksus réew la yoroon kenn ku ci nekk Ibrahima du suñu turandoo mag kii dem na ba passé Sidratul Muntaha ga Jibril yemoon te 33 ans la dund ku jébbalu ci moom ci timis balaa bëre set mu dem vérifier carnet ñiy dem safara bu ci fekkee si tur far ko te agul Cheikh Ahmad Tidiane fii laajal Abdourahman ibn Ahmad Zinjiti wala nga laaj Ahmad ibn Abdusalaam Fulali wala nga dajeeg Muhammad ibn Arashullahi wala Aliou Sanwayi wala Ahmad ibn Ismaïl al-Laqwati wala nga laaj Omar Sarbiyu wala Sultaan Suleymaan mii dina ci dugg ci waxtaan parce que moo di maami Xasandaani bi di fi tax a daje bi Muhammadul Xaamis di maamam di baayam ñu tudde ko Xasan awal ndax Muhammadul Xaamis moo jur Mawlaaya Xasandaani bi ngeen tudde guddi gi moom Mawlaaya Sultaan Yuusufa ko jur Mawlaaya Sultaan Yuusufa Abdul Aziz ko jur Abdul Aziz Mawlaaya Sultaan Abdul Aziz ko jur Abdul Aziz Mawlaaya Sultaan Xasan awal ko jur kon Xasan Zaani ñeenteeli maamam dañ ko tudde laajal ngande ji ma la wax wala nga laaj Omar Sarabi wala nga laaj boo ishi Barbiri wala Muhammad bun Arabi wala Muhammad ibn Suleyman wala Ahmad bun David wala Muhammad al-Hafiz Misri wala alxaaji Mafdal al-Saqati wala Muhammad al-Muxtar Shinqiti ak Bachir ibn Seydil Mohamad ak Muhammad Xaafis bu Zinditi bokkul ak bi Misri ñii ñoo leen laajoon di nga xam ne Mawlana Abil Abbas Ahmad Tidiane du koo xam ne dañu koy jéem a yëkkati yàlla ko yëkkati teg ko fa mu tegu su fekkee nekk ne da nga mënula gis ñooñu pour laaj leen nekkatuñu maa ngi laa dénku nga góorgóorlu ut buxyatul mustafid di yër ko mbaa misaabu rahma wala nga seet téere bu ñuy wax muniyatul murid wala nga seet sëriyatul xaqi wal intishaar mbaa nga xool xaayatul lamani waa saadatu daarayni jàng ko wala nga fexe ba ñu jàngal la kunuusul asraar mbaa nga xool durratul xarida mbaa nga xool kasful ijaab bi mbaa jëy su kafil bokk soo sonnee mënu laa dem ci ñoom nga seet miftaawu saadaati wala ifaadatul ahmadiya wala sunu góor gu baax gi di sunu wasila Maulana Hadj Malick nga yër fàkkaatu tulaabam ba gis la mu ci wax Maulana Ahmad Tidiane mbaa nga seet nasihatul qudsiya wala nga seet fatul rabani futuati rabaniya xool ko seetal jawaahirul maani moo ko dikkeel boppam arasim bind ko wala nga seet boog rima góor njool fuuta xam na gaa yaa ngoog gawar yaa ngoog ku ci ne mën naa yorum réew Mawlana Ahmad Tidiane haqiqatan mu ngi juddu bi ne bi amee 1150 bi gàddaay ga amee junne at ak téeméer ak juróom fukk
ci la Cheikh Ahmed di Tijani judd xam nga lu mu dajeel mawlidul xatmi seetal mawlidul xatmi calcule ko mawlidul xatmi daf lay jox 1150 mooy juddug ci fermi yónnentey wali yuy baatin yi wilaya dafa am wilayatu zahir ak yu baatin wilayatu baatin yi moo dale ci rasulullah yem ci Cheikh Ahmed Tidiane wilayatu zahir yi mu nga dale ci maam Adama ba ila yawmal xiyaama parce que léeg-léeg nit ne la lu tax ngeen ne Cheikh Tidiane mooy xaatimul awliyaa kama ana jadduhu huwa xaadatul anbiyaa tey ba tey wali yaa ngi am nga ne ko wali yu ñaari dégere lañu dafa am wali yu civil ak wali yu militaire yu zahir ak yu baatin yu civil yaa nga dale ci aadama ba ila yawmal qiyaam du dog waaye nag borom grade yu diis yi mu ngi xewe ci rasulullah yem ci Cheikh Ahmed Tidiane loolu tax waaw c'est rek 1150 nga bind mawlidul xatmi calcul ko moom la lay jox wala boog xasala mafxara ina wulida bi ayni maadi kooku mu ngi firi tiitar bu rëy am na keroog ba Cheikh juddoo ca aynu maadi soo ko calculé daf lay joxati moom itam 1150 nga gis ñaari adresse yooyu dëppoog at mi mu juddoo ñu adressé ko juróom-ñaari at la am mokkal alxuraan du dëgg baraam waxuñu kañ la dal waaye juróom-ñaari at la am mokkal alxuraan xam nga nag fu mu dalee basin ak ban at la waaye juróom-ñaari at yi ñuy dal ci la réex wattu alxuraan te it mu ngi ko wattu ci ni ko sëriñ bi waxee léegi mi riwaayati Naafi bi Warsh ku ko jàngal Muhammad ibnu Hamu Tijani yu la bu nekkoon ca dëkk ba bari woon ay taalibe lool Muhammad boobu sëriñam xeesee la tuddoon Ukaasa la dëkkoon xeeree bi gént na gis yàlla tari alxuraan ba mu teer yàlla ne ko noonu laa ko wàcce woon yokku la ko wàññi woo ko sëriñu kooku moo jàngal Cheikh ba mu wattu alxuraan dal di attaqué xam-xam 21 ans bi mu koy am téere yëpp jàng na ko tawhid nusul fiqh hadis tafsir bayaan nahw balaax nusul xarud ilmu idab ak ilmu nujum di xale bu ndaw bu am ñaar fukki at ak benn sëriñam xool na ko ba des ne ko la budde tudriku maqama Saachili xam nga kañ lay doon waaye xale bii Saachili biir réew ñépp féete ñépp kaw maqamaam di nga ko dab mu commencé nag di commencé di fëgg bunti yàlla yi jaar ci góor gi ñuy wax Seydi Tayyib bi jóge ci jaar ci Ahmadu Shaqal jóge ci jaar ci Xavan lii yépp ñaar fukki atam ak juróom-ñaar ci la am mu door a génn nag dem Tilmishaan jàngale fa luy yàgg firi fa alxuraan lu bari commencé di frappé bunti maam yàlla baabu Samadi départ Tilmishaan jëm Makk gàddaay gi am 1186 1150 boole ci 1186 30 quelques années ci la Cheikh Ahmed Tidiane dem Makka wàcce Tunisie jóge fa jaar Sawsatu jóge fa dem Makka ci déwén sa ndax 1186 la départ mu ngi àgg Makka 1187 ci weeru Korité juróom-ñaari fan Korité la dugg Makka jamono ba muy traversé nag Tunis booba wali yu rëy nga fa woo xam ne Jawaahirul Maani tuddul turam téere yi ñu indi affaire bi tuddul turam waaye ku bëggoon cheikh la lool ca la dajee kurdi bii ñuy waxit nga moom la mujjee jëfanteel sëriñ boobu nee na ko làkk azama ma li xot bi am nga lu ëpp lu darajey xutbu samaan yi la muy am cheikh am na ko te booba amagul fanweeri at ñu bégale ko ngand yooyu nga xam ne nit yàlla lañu ñoo jëkk duufal cheikh bu xanaa booba ca màkk benn wëliyoŋ foofu bu mag a mag bu bokk ci kubaaril alillahi bi cheikh ñëwee ba dal
daf ci yónni parce que yónni wali yi bu wali yi duggee ci dëkk rek dañ koy daldi xam ndax dañuy am ay melo ak i xet ak i lumière mu yónnee ci xamal Cheikh ne ko fii ma toog ci sama daraja bii kenn fekkuma ci waaye dinaa dee ren yow yaay doon na li ma yoroon ci mbóotu yàlla ak i may yépp yaa koy doon mu ngi ko wax ci ñaar fukki fan ci weeru Tabaski ci 1187 ci gàddaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam see bay bi it fa la ko gisee wax ko loolu ne ko di nga romb fu góor mu sa yem mu door a départ nag dem Madinatul Munawwara siyaare ji maamam ji tëdd joojule foofa la dajeeg rida samaani xutbu samaan benn xutbu bu ñuy wax zamaan daf ko ne dum li as toogal ma suuf la gis naa la nga set wecc ku neex a suuf nga àgg la Seex ne ko jéggal ma rek dama am yitte yu ma bàyyi ci ginnaaw booba am na lu muy xeñtu te àggagu ca fa la wayaase nag jëm Misra dem daara Araqi jàngale fa lu baree bari booba Araqi raw ci réew mi waaye mujj na lu ko lënt mu laaj ko Cheikh wax ko borom xam-xam yi ci Misra yi yëpp fekk si ko di leen laaj seeni lënt toog na tilmisaan ci at moomule door fa déparé ci déwén sa muy 1188 ci la dajeeg Seydi Mouhamad ibn Mouhamad Musla mi ma tuddoon léegi def ko muy imam muy julli ci kanamam ca la dajeeg ca la digal nag Ali Arashimi mu liggéey Jawaahirul Maani ci dictéem jóge na Tilmisaan jëm Abi Samkoon wa Salaala mu ngi fa dem 1196 jóge Tilmisaan ak Salaala 1199 ñëw Faas jëm Faas jóge Abi Samkoon booba jamono mu ngi fa jóge ci fukki fan ak juróom ñaar ci gàmmu dugg Faas juróom benni fan ci gàmmu rakki gàmmu fa la ko yàlla ubbee na ko ubbeem gu réy gi ñuy wax mu giseeg maamam mu ne ko daax wa zar kullama bi axasta Sidaaj Malik ne wa baadama qaddamahu kurdiyu raa nabiya dama ko fekk mu duuf de Sidaaj Malik radiallahu taala anhu nee na wa baadama qaddamahu ginnaaw ba nga xamee ne Muhammadul Kurdi jox na Cheikh Ahmad Tidiane ca tariqa ba mu yoroon ndigal ne ko dee ko joxe ni ma koy joxe raa la door a gise bi aynay rahshi laa bil bashira bil bashri laa bil bashira ci la gisee rasulullah daf ko gis nag yàq si fan ci yëg du nelaw du janeer du gént daf ko gis ci jàkkaarloo Xaaj Malik nee na raa ca la gisee nabi ya Mustafa Safiya lu ko nabi wax mu ne ko fatruk kulla ma bi axasta ata tafuusa kulla ma waasa min xayri xalwatin wala ixtizali Xaaji Maalik def talminul bayti ne subhaana rabbi daayimul kamaal bàyyil koo mës a jàpp ci moom ana murabbika wa anta waladi wa cheikhuka al abari kulla musmali maay sa baay maa la yar maay sa sëriñ jébbalal ku la mas a jox dara kenn du la ñaax kenn du tiitaru ci sa wet moo tax ndeysaan xalifa si Abi Bakrin si Najbu Haj Malik radiallahu taala anhu di wax naan raba bila xalwatin ahaabahu xalifa dafa wax ne raba bila xalwatin raba bila xalwatin raba ashaabahu bila xalwatin li ma ci jaaxal nag atastaxaamu raba atastaxaamu ashaabahu bila xalwa cheikh gis maamam ci bët yi sax ci boppam arabay wax loolu dañuy bañ nga gis defe ne gis gi bëtu xol la bëtu xol mën naa seen Tëngéej fii nu toog mën naa seen Ndar fii nu toog bëti nagi bët yii nga xam ne boo ko xoolee dend ko it du jeexal Dakar ci la Maulana Ahmad Tidiane déju gis maamam
te kat Shahraani wax na wax bu rëy nee na ru'yatuhu yaxshatan xasisa gis nabi ci lu dul nelaw lu jafeñ la laa yanaaluhu kulla waxidin du ku ne mën na ko am ndax wa duunahu mi'ata alfi ijaabin déglu leen bu baax li may wax diggante jullit bu ne ak rasulullahi pour war koo mën a gis ci lu dul nelaw gis boo xam ne mën nga caa jëlee joxe lu jëriñ waxuñu gis boo xam ne mën nga caa jëriñ lu yem ci yow mën nga caa jëlee njëriñ lu yem ci yow mais gis boo xam ne mën nga caa jëlee loo toxal joxe ko joxe gu wér dafa jafeñ ndax li tax mu jafeñ sa digganteeg moom ñaari téeméeri junne kiiraay a ngi ci ak ñeent fukki junne ak juróom-ñaari maqaama ginnaaw loolu am na juróom-ñeenti téeméeri junne ak juróom-ñeent fukk yoo xam ne yii diggante maqaama bu nekk ak moroomam la ummahaatuha mi'atu alfi maqaamin diggante taatu garab gi nga xam ne bu doon garab taatu wa ak sharia nekk na téeméeri junney maqaama nee na nag fa man lam yaqta ku mënula dagg haadihi maqaamaati kulliha maqaama yi yépp ku ko mënula traversé la yuslihu al aqasu minhu boo ko weddee nag ma ne unsur bughyatul mustafidi na nga ko seet numéro 130 demal ca bughyatul mustafid da nga seet numéro 130 mu gidd la ba nga gis ne Cheikh Ahmed Tidiane kenn du moom mu ngi jóge Samxon de 17 weeru gàmm ak Faas ci juróom benn fan ci rakki gàmm Abu Rabia moo ko dogale muy sultaan bi Ismaïla doon wax di maami Hadan Daani mujj na dugg ci tariqa bi ci ndigali rasulullah yi nag xayatul lamaani na nga ko seet numéro 55 wax na ne nebee ko jox ndigal na na jël tariqa bi maami Hadan de daan na wax cheikh wan ma rasulullah ci jég cheikh ne ko mënula ko mu sonal ko ci taab ba cheikh mënatu koo gànt mu ne ko utal place bu yaa bu féex bu fa dara ne lu demee ne lal wala chaise wala armoire na set wecc te laab nga sol yëre yu laab cheikh jox ko benn tur ne ko sikkër ko ne ba mu ko sikkaree ba xam ne anwaaru Muhammad yaa ngi koy dëgmal si fit wi antanatu ko mu oo cheikh ne ko dama bëggoon nga wettali ma cheikh ne ko loo ma ñaan ma defal la ko cheikh toog ci wetam ba leeri na bi na dareet ci néeg bi mu ne wal bi na dal xam giir bu yàgg nee na bi ma xexee maa ngi fekk cheikh ngi tolloog sama benn man laa baasa bul tiit mu ne ko ndaxam mosulaa deñ di ma wax ne mënu la ma koo dékku may sikki sàkk waaye wóor na ma ne mënu ma koo dékku cheikh abako mu jógaat dem moo ko dogale nag dalal ko kër gi mu ko dalal am na passage bu ci Moustapha Cissé def démb bi cheikh di xalaat ndax def di aleelu nguur wala lu leew la góor gi xam ko ne ko kër la goo xam ne daf ma leew gouvernement bi moom ko du lu ñu jële it ci baadoona sama ndeyee dee ma doon na ko ci moom waaye nag cheikh déey na nit cheikh toog na ak moom ci loolu waaye déey na ku ko jegeñ ne ko li ma góor gi wax dal na sax sama xel waaye li tax ma toog fi sama maama na naa fi toog waaye ci sarti nag naa laaj kuluwaaye kër gi lan lay war a fay par mois bu weer dee nga ut lu toll noonu ci mburu sarax ko miskin yi noonu la fa cheikh mujjee dëkke ba ndeysaan suñ borom oo ko weeru koor ba sab alxames ci yoor mu julli wér wasifa def fa xafam lawraatam yépp yéeg ci lal bi xëcc mbàjj mi tëdd nelaw ruuga dem barsax moo tax ñu ne wa ina maata cheikhuna ñi ne saani ñi ne tijaani maata imaamu arif rabbani calculal maata limaamu arif rabbani daf lay jox juste ak mi Cheikh Ahmad Tidiane génne àddina gaa yi kii li Sidi Baram wax ci moom mooy li am ku ko yàlla te ba teg ko ci sa loxo war ngaa sant sa borom te it nga la ngaa mucc
man dar bu masal bi mu def daan naa ko def daan naa wax ne ku yor libidoor xool sa loxo ba xam ne libidoor a ci nekk nga romb fu ñuy giiroo përëm nga ne sa loxo ci biir përëm ma sarax ba lënga la coon ricc ñu okk la nga génne waale loxo bay nàcce përëmas lëf sax perte nga waxuma ba ci génneeg loxo yi nen wurusu ngalam la leen yàlla jox yàlla na ko yàlla moomale bi ormati rasulillahi góor ñeeg jigéen ñi yàlla def dëgg-dëgg tijaan yi bi ormati sayyidil wujudi man de dégg naa ci alaaji Abdul Aziz Si xalifa bu baax bi mu ne mas naa duggee Ndakaaru dem Saint-Louis seeti Seydi Abubakar Si nuyoo ba saxaar accès sangu ne góor gi kat soxla bi ma yëkkati benn rek la damay dellu saxaari ngoon sëñ Babacar ne lan la mu ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma si ma doon taalibe tijaan sëñ Mbay ree na ko yow de la ma daloon a la dal man di dugge naa Ndar gii nga wàcc Ndakaaru gole nga dugge fekk fa sa baay Alaaji Malik ne ko dama bëggoon papa nga ñaanal ma doon tijaan piir loolu dee la dal si waaye dama sa baay waxoon laa lay wax xam nga lu ma sa baay waxoon ba ma ko waxee mu ne daf ma nit tarixa bi amul saarit lépp la ñuy lekk saarit mooy lu ñuy andi tuuri mooy ngub mu fanaan fas wi yëy lii rot ci saw mi lii rot ci neefara ju ñu di ko andi tarixa bi amu ko lépp la ñuy ramasser tabal ajjana yàlla ñu yàlla boole ci biir